chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. asalaamaaleykum mbokki al ibadatu wal xidma. Cheikhuna Mbacké Abdoul Wadoud mooy nuyu ñëpp di seere ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. di amaat kàddu rek gu may jëme ci waxtaan wi nga xam ne biig laa ci dugg man ni ma ko waxee woon itam foog naa bis ca ngoon nga wala bis bu ko jiitu daal laa door a xam door am xam-xam daal. tey jii nag laa door a déglu waxi Baye Xaadim Diop wax jëm doon leerale kuréel boobu lu tax mu sosu ak leerali sëñ Xabbaan Diop def ak li ci Baye Xaadim yokkaat yooyu yëpp li may tàmbalee rek mooy sant ñoom ñi nga xam ne ñoo taxawu cappaango gi Baye Xaadim Diop sëñ Xabbaan Diop sëñ Xabbaan Sey di wax nag ne loolu ma xëy na koo xam ne day wax ci weer ci wax ñi koy dégg loolu xëy na nit mën na koo jàppe ñàkk yittewoo waaye danay sentu weer bu ma sentoo weer it li santaane mooy boo gisee nga jottali ko ñi ko war a siiwal bu ko defee xëy na kuñ dul dégg mu ci wax nit mën na koo jàppe ak ñàkk yittewoo waaye nit mën na ko jàppe it doyloo ñi sant ñu cay wax rek. lu mën di xew lii ba ngeen koy sos jubluwu leen woon mu nekk beneen kuréel waaye nekk na ko moom li tax mu nekk ko it xëy na la ngeen bëggoon mooy mu nekk ndimbal ci kuréel bu fi nekk ngeen dem ba gis ne xëy na doxin wa ngeen gis dëppoowut ak loola ngeen wéy nag kon yéen la ngeen gis ngeen di ko feesalal seen bopp booba la daal doon beneen kuréel moom beneen kuréel la fi mu ne nii léegi nag ku bëgg a jàppale kuréel dem ba jàpp ne nag jàppale gi mënut a nekk ci anam gii bu boobaa li ngeen wax ne du ngeen topp ci ginnaawam ci lu ngeen jàpp ne du yoon loolu mooy dëgg waaye li ci des nag mooy jàppale kilifa gi te mooy bu dee fii xalifa général des mourides bi nga xam ne moo ci ndigalam la kuréel bi amee kuréel bi fi nekk boo ko bëggee jàppale te dem ba gis ne doxinam daal doyu ci nga jàppale ko niñ ko bëggee woon waaye sëñ bi moom war nga ko jàppale sëñ bi ci fii nag foog naa ne mooy dox ba kuréelam bii di dox doxinu yoon fa nga xam ne fa nga jàppee ne doxinam du doxinu yoon ba àndoo fa ak moom bum tax nga fésal sa ñàkk ànd ak moom waaye doxal ci suuf ba fexe ba muy doxinu yoon bu laajee dem ba ci sëñ ba ñu dem ba ci sëñ ba waaye loola lu ñuy lijjanti ci suuf lay doon ba kuréel bi di doxinu yoon lu ci jar wax si bi ñu wax ko bu fekkee dem nañ ba xam ne kuréel bi nag bu doxinu yoon man loolu laa jàpp waaye kilifa danañ ko laabiire danañ ko jàppale waaye jàppale gi mooy bu xasee samp dara moom lu jëm ca loola lam samp la ñuy jàppale lam samp nag bu nanguwut a doxe yoon ñu dem ci sëñ bi nag sabablu walam samp doxe yoon mbaa mu samp leneen luy doxe yoon bu ko defee ñu da jàppale sampam bay doxe yoon loolu laa jàpp ne man moo gën kuréel bi yaatu na ba ñeneen bokk ci ba murid gën ci ne mën naa am ci ni ma déggee waxtaan wi waaye sëñ Moustapha Jaxate wax na ne ñeneen ñi itam ci kilifteef lañ nekk ñeneen ñi foog naa ñu ci ëpp
ñu ami kilifa lañ ci ñi jiite tarixa yi ba tax na kon kuréel bi lum réeree lum yaatu it mën naa ne ci mën naa nekk jumtukaay daal jumtukaayu benn commission ci commission yi kilifa yi taxawal wala commission ba nga xam ne moo nekk Ndakaaru tey déggu commission yi kilifa yi taxawal waaye li mu gënal mooy mu nekk jumtukaay bañ a doon ndax bu nekkee leneen rek day yokk ci wute gi waaye mu nekk jumtukaay boo xam ne foog naa ne nii mu sosoo ak nii mu mel ak ñi ci bokk ak ni ñuy doxe nga xam ne kenn du wax ne dégg naa waaye gis naa la ñuy wax foog naa kuñ ko leeralal ci commission yi kilifa yi taxawal wala commission ba nekk Ndakaaru foog naa kum leer ci moom dana nangoo sukkandiku ci moom boobaa nag moom du yëgleetil boppam waaye lum am da koy jottali ñiy sukkandiku ci moom ñooy jottali ko ñoom ndax loola mooy andi mooy sàmm kilifteef gi daal man loolu laa jàpp ne fi mu ne nii nag ginnaaw weer noo ngi door a dugg ci weer yi rek am na ñu naan sax déggoo nañ waaye dama naan daje nañ dañoo daje ci benn pan bi waaye du ak déggoo waaye ak daje la waaye ginnaaw weeru day door a teru rek foog naa ne lii ku ci dox sëñ Baye Xaadim bu ngeen ci doxee tàmbale ko ci commission bii fi sëñ bi teg ngeen waxtaanaat ak ñoom bu ngeen mënta déggoo ngeen dem ci sëñ ba wax ak moom foog naa ne benn da ngeen déggoo ak ñii mën a doon seen jumtukaay bu ngeen mënta déggoo waxtaan ak sëñ bi tam sëñ bi dana leen digal ñu ma ànd ak yéen ci anam gi wala mu teg fi ñeneen ñu mën a ànd ak yéen ci anam gi ndax lii mu dégg moom kuréel bi fi mu àgg ak ni mu toll ak ni mu yaatoo ak anam gi ñuy doxe moom jàpp naa ne képp ku bëgg lu leer moom dana mën a sukkandiku ci ñoom boobaa nag kon duñ nekkati ñoom di yëgleel seen bopp waaye dañ ko jottali rek kuréel bi sukkandiku ci ñoom noonu ma ko waxee itam buñ demoon ci beneen kuréelu kilifay lislaam yi ci réew mi itam danañ fa mën a amee loola te loolu rek moo am solo mooy nit ñi déglu di sukkandiku ci ñoom waaye ñoom bañ a doon ñeneen ñu ñuy déglu ndax booba day mel ne day yokk wuute buñ demoon ci commission bu Ndakaaru bu grande bu ñu tudd bu bi ñu tudd national commission nationale bi itam foog naa moom it buñ leen leeralee ñii mu tëddee ak ñii ñuy doxee ak ñii ci bokk foog naa ne danañ mën a sukkandiku ci ñoom te man li ma jàpp ne moo gën nag mooy fexe ba commission bi ab commission yi fi nekk daal te ñu leen di déglu ñuy sukkandiku ci ñoom foog naa moo gën ñuy beru ñoom di yëgle seen yëgley bopp loolu daal te jàpp naa ne fii ak ñuy àggaat ci seentu weer buñ ci doxee danañ ko mën a am danañ mën a am sa commission bii ci Touba di sukkandiku ci ñoom maanaam ñoom ñu bokk ci ñi sukkandiku laa bëgg a wax wala commission nationale bi wala bu ko jaroon beneen commission ci geneen këru diine ndax ñoom seen réero de foog naa daanaka mën naa wax ne amatul daal kon man li ma jàpp daal mooy fii li ci gën mooy fii ak seentu weer di ak siwaat Baay Xaadim ngeen dox ba déggoo maanaam seen diggante commission bi rawatina li mu dégg sëñ Abdul Ahad moom sëñ Habib wax ko ci ne du ne commission bi ñoo waxoon wala ngeen jàppoon ne wala njuumtale amee du ne commission bi moo ko àggi sëñ bi waaye keneen a ko àggi sëñ bi loolu day war na kon seen diggante commission bi di yoo gi àggut foofu xëy na bu fekkee noonu demee bu fekkoon ñoo ko àggee it lu man di xew waxtaan mën naa amaat moom ndax man li ma jàpp moom mooy seen kuréel bii ñi ngeen ciy doxee ak ñi ci bokk fooguma ne kenn dana ko xam te xam ñi ci bokk ba noppi di leen du nangoo sukkandiku ci ñoom fooguma loolu wala foog naa bu waxtaan amee loolu dana man nekk te loolu nag moo gën ngeen doon ñu ñuy sukkandiku ci ñoom waaye bañ a doon
ñuy waxal seen bopp ndax loolu nag moom beneen kuréel rek lañ koy mën a tudde moom la doon tam kon daal man lii moo ci sama xalaat kuréel la bu am solo bu am maanaa boo xam ne warees naa sukkandiku ci moom waaye nag jàpp ma ne gën na moom bu doon kuréel bu beru di yëgle boppam ñu naan ko kum doy na ànd ak ñoom ku keneen doy mu ànd ak keneen li gën mooy lu gën a boole moo gën luy tàqale te fi mu ne nag booloo gi moom jege na lool ci biir ñi tax ñuy wax Sénégal man ñi tax ñuy wax jullit ci Sénégal moom seenu ci wax dëgg yàlla ndax ni ma ko waxee man fanweeri at lii bëgg mat fanweeri at muy commission nationale bi ñu yeesalaat boobu ba léegi moom wuute gu tax ñuy wax néew na lool ci ñi tax ñuy wax jullit ci Sénégal te mooy tarixa yi ak Ibaadu Rahmaan mi nga xam ne ñi tënkoor ci tarixa moo ci ëpp moo ci gën a yaatu gën cee saaroo ci réew mi loolu daal laa bëggoon a wax maa ngi jégalu ñëpp nag ñaanal ñëpp jàmm assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu